waay féexal sab xol original neexal bu te am na gu original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw. Salam tout le monde ñun équipe nationale kickboxing du Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5 le 6 le 7 juillet fii ci place de souvenir festival Eric Favre sport santé international. mais looy ñàngal yi. non ñàngal maa la gën a ñàngal. danga ma bett moo tax. kii yor sabar bëgg samp nga ne ko doo ko. yow xam nga ni sabar gii dañ koy tere ci biir géew bii. dañ koy tere waa Lutte TV yéen a ko gën a xam yow lamb ji lépp lu ñuy tere xam nga ko. waaw su ma xamee nag. yow sànq gis naa nga gis benn action nga xam ko ba pare ëppal ko. mais yaa ngi may dugal de. Lamine luñ la waxal rek yow la. yaa ngi may dugal de. te waaw Lamine luñ la waxal. ma lay porter plainte de. Lamine luñ la waxal yow la. dinaa la porter plainte de. boo loo leen di wax luñ la waxal yow la mooy lan damaa jàng droit de waxaguma fi luñ la mën a porter plainte de amu fi luñ la waxal yow la mooy lan loolu yoon du ko daaneel. léegi yow nan nga ma mën a def bu ma la ba ma porter la plainte ba yoon topp la. yow bu ma ko xamee duma la ko wax paaka bi lay rendi nga daas ko jox ko sa loolu temps yëpp yaa ngi may wër mais mënoo fexe ba jot ma. mais jeudi dama bëgg nga ñëw jeudi les spécialistes. man xam nga ne spécialiste la ci fi ma ne mais su ma ñëwee du ma wax ci yeneen yi. non yow ci sa domaine ngay wax boo ñëwee. non maa ngi ciy wax nii kañ maa ngi yow. loolu dama bëgg nga toog foofu père Tafa Gueye jàkkaarloo ak yow père Kadi Diop jàkkaarloo ak yow père Para jàkkaarloo ak yow. xam nga luy problème bi ñi nga wax dama leen a rus Tafa Gueye dama ko rus lu mu wax noonu Kati Diop la même chose yow foofu su ma ñëwee lu ñu wax rek dama naan waaw. waaw ba seeti rek. waaw naa la woo. kaay Pape. koo koy Assane Ndiaye borom le 27. ana mbëri. waaw mais gars yi duñ ñëw. yow bu ma la jëlee lay wax. Lamine sama xarit maa lay bëggee. yaa ngi jàmm laa Ndiaye di bëre kañ ba waa Kër Massar yëpp. noo gisee combat Sokh bu ndaw ak Bouba. di bëggee Pam Ndiaye sama xarit bi. Sokh bu ndaw ak Bouba combat bu neex la mais man nag Bouba laa ñaan ndax Bouba sama dëkk. laajuma la koy ñaanal noo ban jàngat nga may defal. non combat bu neex combat bu gaaw noonu combat bu gaaw combat bi du ma 5 minutes incha allah rabbi mais Sokh taxaw na de Bouba laa faral nag mais Sokh mi ma gis nii mbër la billaahi mbër la kooku jàppale mu dem de mais nag Bouba laa faral nag yàlla ko yàlla may ndam. ana Pape Demba sa doom day. Pape Demba maa ngi nuyu sama xarit bi di nuyu. Abdou Tall sama xarit kenn moom am ni Moustapha sama xarit bi. xiir gi ak organe. waaw di nuyu organe ak benn moo sama xarit bi kenn moom. sponsor maa ngi lay bëgg. ok très bien yow tu as bien dit maa ngi lay dellu bëggee. bés bi tey Tafa kañ lañ ci àndal. waaw voilà mu ñëw ak ETDR Events ñu ñëw ak ETDR bâtiment rek maa ngi Mor Mbaye. mais Tafa kañ yaa gën a xajam de am na yoo xamante ne foog nga jox ko tengaa de beeg yooyu noonu. waaw non loolu laa leen di wax nee naa leen Tafa ak Mor ak Ngor dañoo yambare. waaw daa bëri kersa. dañoo desee xajam. te dañoo daal benn jour rek lay xajam mu booy ñaari. nit ñi ñëw lay ne ci stade bi def ay 100 mètres bu nit ñi ñëwee mu banque loxo yi ñoom nëga ni bu doon man la nëga ni heure bi yaa ngi toj carte yi toj nen yi non mais non ñii boo may tut ma jëlaat relève bi de. mais noo gisee bés bi ak lan nga ci wax amateur yi. waaw vraiment neex na parce que boo xoolee combat yi fi jaaragul yëpp jaal na ci jàmm beneen bi ci des sama combat ngi nii. Bouba mii nekkate bu solee yëre day tuuti ah. da doon naxe te li ma la mën a xamal mooy di nga gis combat bu neex a neex bu arbitre sifflé na Sokh bu ndaw def attention élément danger lay bëreel trompeur la booy bii. trompeur la kay waaw trompeur la. trompé na ma de kaay mi xool ko kaay mais booy bi daf bu solee yëre day ndaw ah bu solee yëre da nga koy xeeb moom Bouba moo ngi noonu moo war a bëreeg Sokh bu ndaw Pape Soumal Bouba ngi noonu moo la wan ginnaaw ba mu fi mu jël bu rëy la daan ak a mën a bëre moo ko nar a seq nag ak Sokh kaay Babacar a ngi ñëw Babacar a ngi ñëw dañuy génne Babacar a ngi ñëw da lay génne fii géew bi géewu Babacar la combat la laay la
combat la de Pape Ndiaye combat ngi nii bàyyil foofu te ñëw ci mbëri ñëwal ci mbëri ñooñ dañuy tooñante combat la kaay ñëwal. arbitre sifleegul laay la ñaari mbër yaa ngi koy bëre te arbitre sifleegul teel na Papa Ndiaye war naa mën a nekk mbër de war naa mën a nekk mbër de waa si am na doole entraîné na liggéey na aussi waaw Pape demal ñu xaar arbitre sifle demal ñu xaar arbitre sifle waaw si ne maanaam Aïcha Papa Ndiaye arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi Bouba toj na nen moo ngeem bu xonk bi Sokh bu ndaw ngeen jàkkaar lool moo ñuul kuuk ngeem bu verte bi Bouba ci ndam la jóge Sokh bu ndaw jóge ci defet ñu ngi nuyu les Sénégalais de la diaspora di nuyu waa groupe Lutte TV ñoom Omzo bu Garga Serigne Ndiour bu Osod tuuti yaay Sarr maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziar di nuyu Abdou Tall bu xarañ loo arbitre sifflé na diggante Sokh bu ndaw ak Bouba xoolal ma leewaatoo ba dib na ñaan na tifli ci kaw moom Sokh bu ndaw mi ngi dox ci kawam moom Sokh bu ndaw mépp Bouba ngi arrière Sokh bu ndaw dagg na leewaatoo bi demaat ci digg géew bi Sokh bu ndaw dagg na leewaatoo bi ñëwaat na ci digg géew bi maa ngi nuyu Lirou Diane mon ami di nuyu sëñ Cissé bu sëñ Babacar arbitre bi woo na Bouba di wax ak moom sifla waat na Sokh bu ndaw ak Bouba Sokh bu ndaw mu ngi koy sëkkatal Bouba ak Sokh arbitre bul perturbé yow koy atteel rek wala nga bàyyi leen ñu bëre atte wala nga bàyyi leen ñu bëre ñoom ñaara ngi lewaatoo Sokh bu ndaw daggaan na lewaatoo bi man de mosuma gis lii arbitre daal da ngay joxe avertissement wala nga bàyyi leen ñu bëre du dëgg Bouba Sokh meb na ñoom ñaar ña nga ca ba léegi diggante Sokh bu ndaw ak Bouba ak Sokh bu ndaw dagg na leewaatoo bi encore moom Sokh bu ndaw woo ko ci digg géew bi foog ngeen bëre nag foog ngeen bëre arbitre nee na ngeen ñëw ci digg géew bi avertissement pour kan pour Bouba avertissement Sokh bu ndaw arbitre sifflé waat na diggante Bouba ak Sokh bu ndaw wàccaat wàcc na loolu xamoo ko woon père Max jox nga ma leçon dama foogoon da ngay woo ci géew bi wax nga dëgg yaa wax dëgg père Max nee na Sokh bu ndaw bu ko sëkkatalee amul droit di ko woo ci digg géew bi yow topp ko rek topp lañ la def loo moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu jox leen avertissement loolu leçon la dugg na Sokh bu ndaw cokkaas laaw na ana jatli foo féete Sokh bu mag foo féete door na door nga ba tërëf sa coach su nee na d'accordul de sa coach su nee na d'accordul ci xeex bi door na ko laaw jàppante nañu sëq na ci njambu sëq na rëpp na moom Bouba rëpp na ba jógaat lan mooy xew fii technique wala doole
technique wala doole Sokh mbaa duñ la fël wër la ndombo wala loxo baa ngi ci biir Père Max nee na ko caxabal ba daa sori déedéet dañ lay daan nañ la Sokh bu ndaw doon nañ la action kenn du ko forcé action Sokh bu ndaw kenn du ko forcé action kenn du ko forcé Bouba daan na la da ngaa téléphoné action bi déedéet da ngaa téléphoné action bi da nga koo téléphoné Sokh bu ndaw Sokh bu ndaw bañ na ni du jóg Bouba daan na Sokh bu ndaw Bouba daan na ko Bouba kon daan na Sokh bu ndaw Papa Ndiaye jël bi rëy na war sant yàlla rek lépp yàlla la billaa walaay waaw tey jóg waa benn bara Malika tal bu xonk Kër Moussa Jaxaay ñëpp a jóg tey topp sama gi waaw su ma taxawoon bëre moom day metti dama ko ñi laa mënoon bëre moom tey quoi waaw ay mbir barke yàlla su ma neexoon taxaw si diggi gaw bi bëre jàpp ko daan ko billaahi dégg naa lu ne si làmb ji Sokh dafa diis moo la mën wax nañ lu ne man la yàlla baax na ñu ànd suñu kësu gël mu ñu teg lu métti dañu yee fajar dañu yóbbu dina ngoon mu ñu tee ñu école contact loolu kon dafa ñu dara lu sant suñu kësu rek di wax lépp moom la di nga wan a jàpp waaw entraîné rek entraînement rek jox ñëpp cër ndaw ak mag jox ñëpp cër fonk ñëpp billaa wala wa taala loolu waaw bu baax dama samay mag may sens gaa yaa ngi fi dañ ma may sens bëre jeew mag ak Sokh na ñëw ñu bëre billaa walaay kii maa moom lu la am Sokh su ma ko jàppee nii laa koy def billaa ay waay fii xel sab xol original neexal pot te am na gu Original 100% pur jus de fruits. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw Salam tout le monde ñun équipe nationale kickboxing du Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5 le 6 le 7 juillet fii ci place de souvenir festival Eric Favre Sport Santé International